Wow, mi boy bi mol na re non li sama wërsekk la dama am bijeenti ñu ro ma xara ma xaar boy bi ñew géré mo jallu bi sama ñene ko tangal amna ay singom taf tangal amu ci dara amu tangal bant boy comme man kay hmm sa gel bene tax mu ko ko jigen be mom la bëgg nga def jëlama fi numéro fone wako kine nga def ko sa numéro effectivement nak wa grand bi ñaku fay da may wax may yoon ay numéro xale bu jigen ki bay ko ak man yo xola grand wa xola dang may xolal fi deg sama pap dama yoon ta ma gisee ma tamaf dafa may daf may do eh bu la gis wako xol xolale ma xolal fi dem ko xolal fo may ñu ma dem jël ko numéro ko xolal fo afar yaako mo Kokol bo den de ben ganas lo waxe am ko ngo ngoko almal sama telephone duma ko al ken wax waxal lol deng wa gam jana telephone day def dol beug jigen rek way xale sa ci bokal di xale du sat ah ya dina mo bal mo dama joy nak telephone wow gay len wax nek ki moy serigne khadim mara di mara bu mak machallah ko xamne di yeng ci walum ñaan set li ci xaar xam ngeen walum jubole walu gor gor bëgg am jabar jigen bu bëgg am jëkkeer am lepp luy ayo ci aduna bi inshallah rek bo ñew ci mom di nga takal ko am ñi ko soxla nak man nañ ko ci numéro bi 77 190 71 71 yom na fu mu nek adresse moy place de l'indépendance serigne khadim mara man fa la tam te yeen aussi yeen la koy digal boy boy ariel len ñepp képp ko xamné que même les 100 abonnés les 1000 abonnés ñepp ko xamné que mi ngi utiliser réseau TikTok yaa ngi ci biir programme bi et d'ailleurs di nga am di ngeen am bénn surprise bo xamné bénn challenge bo xamné inshallah dinañ ko génné à partir de samedi képp ko bokk TikTok mën na def challenge bobu non te képp ku ko réussir ba sa vidéo wa nek ci kaw di nga bokk ci ñi récompenser donc di leen gërëm di leen sant di rafet taxaway bi voilà donc Habilam aussi Machallah Habilam képp ko wax TikTok tamit dans le monde entier mëno baña wax